auzu billahi min ashaytaani irrajim bismillahi irrahmani irrahim mbokk yi ñuy topp di ñu safoo saa su ne fii ci seen daaray Talabul Hilmi Asrar ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare di leen jaajëfal di leen wax ne ñi abonné gi nan abonné tey partage vidéo yi ku am laaj nga bind ko ci suuf. ñi ngi sant di gërëm Serigne Bara Seck moo laaj bi ñu ngi koy sant bu baax te di ko gërëm moom ay laajam yëpp yu am solo lay doon laajam yëpp rek yu am solo lay doon. Serigne Bara ak mbokk yi diglu yëpp rek ngeen bàyyi xel vidéo bi ñuy def dafa jëm ci moom dafa laaj ku bëgg am kër lan mooy yombal ku bëgg am kër kuy liggéey tey góorgóorlu bëgg am kër nga xamante ne bu xaalis boo amee danga ko mën a dugal ci kër ku ko bëgg lan moo koy ci yombal ci mbirum baatin incha allah. waaw kon nii rek ngay def nii dangay bind xul inna fadla bi yadillahi yutihi man yasha wala sul fadlil asim ñaari yoon koy bind juróom-ñaari yoon. soo paree nga tekkee fa in tawallaw faqul hasbiyallahu laa ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim ñaari yoon juróom-ñaari yoon 7 fois. boo paree nga tekki wa alxaytu alayka mahabbatan minni ñaari yoon 7 fois. soo paree nga tekki ka annahunna al yaaquut wal marjaan ñaari yoon 7 fois. soo paree nga bind xaatim bii nii ñu ko waralee xawlul xaqu walahul mulku nga def jibrilu mikailu israfilu hasrail defu alxeetu alayka mahabbatan minni dugal xaatim bi nii ka annahunna yaaquut wal marjaan. boo paree nga tëj ko nii nga koy tëjee julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak xaatim Suleymaan bi. soo paree ñett nga ciy def na ñett dangay takk benn bi ci sa yaram foo ko takk baax na sangoo benn bi nga ëw ko def ko sa poos insha allah boo ko defee ànd ak sabablu suñu borom dana la jox kër insha allah kër di nga ko am soob yàlla. jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullah.